mooy nit yi xusuusiya mooy ñi nga xam ne am na ñu am daraja am ñu nëbbu parce que yàlla dafa am turu feeñ ak turu nëbbu lu nekk dafay am représentation Seydina Cheikh jaar fam jaar di dox ni ñu yàgg dégg ñun ñëpp te du sàppi fu mu dem ut lu baax ci kum fa fekk su paree ak yow xam ne li nga yore baax na mais bokkut ak li ko tax a jóg boo ko doon segg da ngay wax ne personnalité ma nga commencé ba mu décider pour que islam bi mu naayoo jiite du islaamu élite nuxba déedéet islam populaire la bëggoon kooku wax rek mu ne loo bëgg mu ne an akuna baaban lin najaati an akuna baaban lin najaati di taraqi ba yàlla def ma may portail boo xam ne ku fa ne carax rek mucc nga ba faw mucc nga ba faw am na ko diplôme ba woon ci Saint-Michel nag comme moom li ko jaaxaloon mooy naka la tijaan yi mun a waxee ne ngëneelu wirdo yi am na ci bu ñuy wax ne ku ci jàpp dëggu da ngay dugg aljanna bila xisaabin wala iqaab ma ne ko waaw du am xisaab duñu laaj dara te duñ la buggal ma loolu nu mën a amee ma ne ko yow loolu la ci jaaxal ah yow waane nga di bu yàlla dugaloon ñëpp ba iblis topp leen aljanna lu mu lay wàññi yow yaa nay dama koy njëkk tapage ma ne ko doo fexe ba dugg rek wa da ngay philosophé bañ tëj buntu bi nga nekk fii ci àlaxira naan ana gaay ñi xam nga léegi yëngal naa ko ma ne ko kaay nag xam nga liñ lay wax aljanna bi ñu wax sax ñun du gratis tariqa bi dañ ne yoonu aljanna sens unique la tariqa bi maanaam yoon wi ñu la jox yoon wi nga sóobu aljanna la jëm te sens unique la feeg wàññeekoo aljanna rek nga jëm mu ne ma explique moi ma ne ko ma looloo tax ma di la wax ak yow ma ne ko léegi yow yaa ngi am 30 ans ma ne ko boo jëloon wirdo wi te yàlla may la nga gudd fan ba am 100 ans kon xam nga loolu mooy da nga am juróom-ñaar fukki at yoo xam ne bis bu set nga ñaan yàlla mu baal la ci suba ñaan ko ci ngoon sabbaal ko ci suba sabbaal ko ci ngoon bàkk yoon bi bàkk ko ci ngoon def wasifa xadaratu jumaa noonu te waxtu woowu ñu ne moo gën ci bésu ajjuma moo gën a wér ma ne ko nga am juróom-ñaar fukki at di balu yàlla du la baal moo si dafa may baal ma ne kuñ baal nu ñu lay xisaabee waxantuma di la yàq man ñun li ñuy wax du ay léeb moo ne ma effectivement li ñuy wax ndeke bokkul ma ne ko bokkuñ kañ yow na ñëpp dugal jaan dugal rek kon nag ñaare li ñuy sànnee ay xeer problème bi daanaka ci ñuy sànni la nekk problème bi ci poste récepteur yi la nekk poste émetteur bi suñ bos dara nekku ci 5-5 lay dox waaye nag lu poste émetteur baax bu sa poste paane doo am son doo am lumière problème bi loolu la kon nag nañ leen baal de wa ida xaatabahumul jaahiluuna qaalu salaaman takat attention yàlla xéewal nañu wasailul i'lam muy minbar yoo xam ne mën nañ cee wax nit ñi lu baax mais léegi-léeg porox ndoolu am barki démb dégg na ku naan man ahdasa fi amrina hada ma laysa minhu fa huwa raddun ma gis fa muy jëm man ahdasa ku yónnut ne ku sos ci mbir mi lu ca bokkul dañ la koy delloo duñ ko nangu gañ waaye nag wan ma lu ci bokkul xanaa astaghfirullah kay ci la bokk xanaa allahumma salli kay ci la bokk la ilaha illallah xanaa ci la bokk subhaana rabbika xanaa alquran la bëgg ngir yàlla bañ ngir yàlla xanaa loolu kay ci la bokk dëgg daal xaw ma fu nit di yóbbu ñenn ñi maa lay simi fa war a dun d'accord naa waaye nag ñun liñ amee kay minhu waaw seetlu ko rek demal ci rimaax wala téere bu la neex nga seet teggi nii muridu tijaan yi teggi di l'islam rek la ñu la jàngal codifier ko pour nga mën koo jàpp soo demee yëpp aljanna te nag sax te itam sonal nañ ñu ci waxtaanu bidaa waa ji bidaa moo fi gën a bon foo ko seen dawal waaye nag tuddee bidaa lu dul bidaa itam kooku war nañ ko bay
sunna moo fi gën a baax moo yoonu mucc moo yoonu yéeg fa yàlla waaye nag tuddee sunna lu dul sunna itam nañ ko bàyyi. troisièmement ci ku la sànni xeer sëñ bee ko juñ sànq parce que bi mu ko waxee sax man dama vibrer parce que c'est le problème d'aujourd'hui ki lay sànni xeer ñaare boo waxee mu ne hadis bi ndax wér na waaw mais yow doo spécialiste hadis su ma la waxee ne wér na ndax da nga xam wér na am déet alquran kenn du ko jàngal ku dee ah waaw fu ko yàlla waxee te xam ñun la ñuy gaarawaale ñoog saayiru suufiya alquran kenn du ko jàngal ku dee fan la am faqra'u kay jeexal ne faqra'u ma tayassara minhu faqra'u barki démb téye naa rajo Dunia 30 minutes munumaa jot antenne bi ba sama loxo bi toqi ndaxte dafa am ku ne may ko yool bi mu ne am na kenn ku ne ndax am na yool ba di ko maye man ci laa bëggoon tontu ankañ am na yool kañ lu may bu ñu weddee yonent bi heureusement ñi ko dégg bari nañ waaye nag ñi itam tuuti wuñ yóbbuwaale leen ne Buxaari nee na hadis bu wér yonent Yàlla Muhammad nee na man qara al qur'ana fa lahu bi kulli harfin hasanatun wal hasanatu bi ashri amsaliha yonent sax préciser ko ne laa aqulu alif lam mim harfun walakin alifun harfun wa laamun harfun wa mimun harfun nee na ku jàng alquran quiconque waa ji doon wax sax nee na umum da nga koy bàyyi ci umum heureusement wax na ko kon nag man qara alqurana képp ku jàng alquran fa lahu am na ca xaraf fu nekk yool te yool bi dañ koy multiplier par 10 yonent moom pédagogue la mu ne waxuma ne alif laam miim xaraf la mais ñetti xaraf la kon nag boo ne alif laam miim am nga fanweeri yool yoo xam ne boobu chèque boo ko yóbboo ci banque yàlla doo ragal ñu naan la compte bi dafa rouge bug waaw léegi nag ñëw leen ci falahu yonent ko wax moom laa bëggoon a wax rek man soo ni ko damay wax sax ne buñ ne koy wax dama naan abu samaq maq laa tudd loolu laa bëggoon a wax ndax buñ ma xàmmee abu samaq maq waaye wax naa ko boo léegi dootuma ko mun a wax abu samaq maq laa bëggoon a wax waaw voilà alors léegi falahu yonent nee na ku jàng alquran xarafu ne am nga ca moom nga ca yàlla jox na la ca nit lu moom mënu koo may ku ko neex loolu rek mooy problème